Ousmane Sonko pour dem këram mi ngi toog ak Macky Sall Idrissa Seck l'après-midi la fa naroon dem Ousmane Sonko moo ko ni mu ñëw 5 heures du matin. am na ci preuve. dafa maa lay bàyyi man du ma waxantu. loolu lépp woo ma balaa moom am na keneen ku ma njëkk a woo ñu ne ma Idrissa Seck de moo ñu woo nee na dafa bëgg a gisee ak yow jaar na fu nekk nag mais mënul fexe ba gisee ak yow ma leen bàyyi leen noonu waaw man pareeguma pour gisee ak moom te xam naa li mu annoncé ni day wax le 27 la bëgg a ut matière mu fa yóbbu te bëgg ma mu yóbbu fa sama tur kon bàyyi leen noonu waa ji wax ma expliqué ma message yi mu ko bind ak yëpp ma ne ko Assane bàyyi noonu lu déggee li ma wax dina xam ma ne ko Assane bàyyi noonu bëgguma koo gis j'ai pas besoin de lui parler aw ma soxla ci moom kon jarul muy essayer sax di ma gis mais le 27 ci fajar sama garde du corps baa ngi nii mun na maa ngi teg sama xëdd samay beñe dugub xam nga man damaa bëgg beñe dugub teg sama beñe dugub sama café bay commencé xëdd moom mu ñëw fëgg ci bunt bi sama soxna ñëw ne ma kii de nee na Idrissa Seck ngi ci suuf ma ne ko lan Idrissa Seck mu ne ma ne ko lu mu fii def heure bi ni heure bi ñëpp a ngi seen kër di xëdd ak seen ma ne booy bi mi ngi nii mun nga ko laaj ma ne ko demal nga ne ko du ma recevoir damaa convalescent demal mu dem tourné di dem mais bu ma duggaatee sama biir néeg li ma tooñ mooy sama xolu jullit ak sama xolu yërmande ma toog ma xalaat ma ne mag mu toll nii bàyyi yitteem yëpp ñëw fii ne damay seet Ousmane Sonko xam naa li ko yëkkati war na koo ñor trop su ma ko bàyyee mu dem ni dina ñaaw ma dogaale xale bi mi ngi woon ci escalier ma woo ko mu ñëw ma ne ko anamu mu ne ma àbb na sijaada ba mi ngi lal ci buntu kër gi di julli ma ne ko non dugal leen ko ci biir bu leen ko bàyyi ci buntu bi mais nee ko maa ngi julli su ma jullee ba pare dinaa wàcc seet wax xam lu mu may doyee